أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu amati mbégte tasewaat ak yéen ci suñu dars yi nga xamante ne ni baaxoo nañ di ko def saa su nekk jagleel ko wàlla pas-pas. ñu tolloon ci dars bi passé ci xam yàlla àtteem bi ci mukallaf. ñu waxoon ne borom xam-xami lislaam yépp d'accord nañ ne xam yàlla dafa war ci mukallaf bi waaye mooy lu njëkk a war ci mukallaf bi. donte lañu wute mooy xel a ko waral wala sharia moo ko waral, waaye ahlu sunna moom lañ wax mooy xam yàlla dafa war ci mukallaf mi te lu ko waral ci moom mooy sharia, ndax yàlla moo ko wax ci alquran fa'lam annahu la ilaha illa allah. yàlla moo ko wax ne xamal ne amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul yàlla ak yeneen aaya yu niroog yooyu. kon daf kaa war mu xam yàlla. buñ ne mu xam yàlla nag mooy mu xam ko ci ay preuve, mu xam ko ci ay tegtal, ndax loo amuti tegtal mën a kaa tuddee xam. kon dafa war, waaye wareef ba mooy nga xam ko ci ay tegtal. tegtal yee nag saatuñ ci mukallaf bi mu détaillé ko, waaye doy na rek mu xam ko ci mu mbëstel. bu ne yàlla am na mu teg ko ci ne yàlla am na ndax yàlla moo bind, waaye nag du dugg ci ne ci détail yi ndax képp ku bind day doon yàlla, ndax yàlla melokaanam yi alquran dañ kaa bindam binduñ ko, comme ko binduñ ko ndax dafay nekk yàlla. yooyu yëpp ay détail la saatuñ ko ci mu xam ko. foo teg nangam, fu ma ko teg mooy alquran nee na jibril malaaka la, loolu rek doy na. ban aaya la ko wax xawma ko, mokkalu ma ko. kon loolu rek doy na ci tafsir ci mbëmbëstal. kon détaillé saatu ci mukallaf bi mu xam yàlla, xam ko détaillé. kooku ci kan lañ ko sàkk? ki nga xamante ne ni boroom xam-xam la, nga xamante ne ni ñoo war a taxaw wuutu yonent bi ci leeral pas-pas yi. kooku lañ sàkk mu xam at pas-pas bu nekk lan mooy dalil bi. su ko defee bu fekkee jamono jooju jamono ju bari sikki sàkka la, boobaa ñoom war nañoo xam naka la ñuy delloo pas-pas yooyu, naka lañ koy dëgëralee, bi maanaam naka lañ koy layalantee. waaye bu dul loolu bu fekkee jamono joo xam ne dafa mel jamono saxaaba la, amul benn lënt-lënt, boobaa moom nañ ko gëm rek, gëm lu ñu alquran wax doy na ci loola. kon nga gis ne kon ilmu kalaam fu muy amee solo mooy société boo xamante ni dem na ba sikki sàkk bari fa. xale yi léegi ñu ngi liir philosophie di jéem a comparer seen pas-pas ak philosophie. foofu nag la ñuy soxlaa ñenn ci xeet wi ñoo xamante ni danañ dimbale xale yi ci wàllu boobu ngir ñu mën a bañ a sànq. ñu ñëw tey ci gëm ak aji roy ci gëm ci pas-pas, ndax pas-pas danañ ci roy. ndax islaam dana wér nga ne ah man gëm naa nangam, foo ko teg? diw nee na. loolu mooy roy mooy nga am pas-pas bu takk ci benn mbir, waaye nag yaa ngi ko teg ci waxi keneen. loolu rek mooy roy. kon pas-pas bi mën naa dëgër lool sa xol, waaye nag tegoo ko ci ay tegtal. foo ko teg mooy diw nee na. diw nee na jibril malaaka la, loolu rek nga ci am kese. ñooy daf ko gëmam googu wér na wala wérul. yàlla lu mu bugg ci àdduna bi da koy def, mu gëm loolu. waaye fan lan mooy sa tegtal? diw laa dégg mu wax, ma gëm ko noona ni mu ko waxee.
ndax gëm googu ba nga gëm googu ndax wér na wala wérul ndax kooku mën na jàpp ne gëm na wala gëmul ba xam-xam loolu ñaari demuwaay lañ ca demee demuwaay bu njëkk bi te booy mooy demuwaay boo xam ne ñu néew ñoo ko wax ci xeet bi ñu néew ñoo ko wax bëriwul mooy ne ku roy ci pas-pas kooku roy boobu mu roy doyu ci ngëmam googu kooku ñu ne yéefeer la atte bu diis la moo tax ñu néew ñoo ko wax képp koo da ngaa gëm li nga gëm baax na gaa noonu la ci lislaam yàlla lu mu bëgg dafay def Jibril malaaka la yonent bi yàllaa ko yónni am na yonent bi ñuy wax Muusa am na ñuy wax Daawuda loolu yëpp nga gëm ko foo ko teg dama kaa dénk rek ñu ne sa gëm googu baaxul xéefeer waaye ñu néew ñoo ko wax ci xeet bëri kon ñu ëpp ci xeet yu ci ahlu sunna lan lañ wax ñu ne aha kañ ku roy ngëmam aha kañ ngëmam baax na roy doy na ci ngëm roy gëm na doy na ci ngëmam baax na loolu la ñaareel bi wax waaye nag ñaareeli demuwaay boobu nag dafa bëri ay détail am na ci ñett ba ñeent am na ñoo xam ne dañ ne dëgg la gëmam gi baax na gëmam gi baax na bu fekkee ne loolu mu roy de alquran la ak sunna am ñoo xam ne foofu lañ tënk roy ji ñu ne roy kañ lay baax bu fekkee waa ji dafa roy alquran ak sunna waaye wax jot buñ ko seetloo daanaka dafay xaw a oyof ndax alquran ak sunna waa ji fekkee ci la teg pas-pasam loolu dee fu ko tuddee roy ndax kooku am na fu mu ko teg ci ay tegtal yooyu la ñuy tuddee tegtal yi ñuy dégg mooy al adilla as-sam'iyya gëm na ne Jibril am na lu ma fu ma wax ndax alquran moo ko wax ci ndax yàllaa ko wax ci alquran yàlla moo wax ne lu mu neex lu ko neex rek lu mu bëgg rek da koy def yàllaa ko wax ci alquran mu indi aaya bi cité fa'aalun limaa yuriid waaw kon loolu demuwaay la waaye bu ñu koy xool kooku mën nañ kaa bañ a tuddee roy ñaareel bi ñu ne dëgg la pas-pasam baax na waaye nag waroon na mu tegtal waroon na mu xalaat kon xalaat boobu am ñu ne sartu kamaal la bàyyi na lu gën a mat bi maanaam gëmam baax na waaye nag bàyyi na sartu kamaal sartu boo xamante mooy tax sa pas-pas gën a mat bi maanaam baax na waaye pas-pas bi nga matu waaw ndax kooku dafay yomba déngi dafa yomba jaxase ndax pas-pas féeg mu yomba jaxase rek kooku pas-pas boobu dëgërul moo tax ñu wax loolu baax na gaa waaye nag ak bët darajaay mat nag ndax ñoom nasar xalaat settantal ci ay tegtal sartu kamaal ci pas-pas ñeneen ñi ne gañ pas-pasam baax na waaye nag mooy na yàlla fuñ ko teg ndax ñoom nee nañ xool pas-pas nasar xalaat ci pas-pas teg ay preuve ñoom dafa war si ñoom dafa war kon ñu gis am na wuute tuuti ñee xalaat ci pas-pas teg ay preuve dañ ko def mu nekk sartu kamaal moo tax boo ko defut sa pas-pas baax na waaye àggut ci darajaay mat nag ndax bàyyi nga sartu kamaal sartu kamaal mooy sart yoo xam ne ni boo ko defee day gën a matal mbir bi waaye boo ko bàyyee da koy wàññi ñii nag xalaat settantal preuve dañ kaa def mu nekk waru gar te waru gar ku ko bàyyi da ngay mooy yàlla kon kooku mu ngi am bàkkaar si ñàkk a uti preuve si pas-pasam doonte pas-pasam baax na waaye mu ngi siy bàkkaar bu mujj bi te mooy bu gën a wér mooy ne pas-pasam baax na bu fekkee ne
koo xamante ne ni yàlla may na ko mu mën a xalaat comme ñoom ñoo gën a xaw a jëflanteeg mbir mi ndax ñoom ñu ngi xool waa ji est-ce que mën na xalaat wala mënul xalaat ndax am na ñoo xam ne yàlla mayu leen ñu mën xalaat parce que seen ñor demeewut noona kooku fekkee mënul xalaat kooku moom du royam gi day baax du ci am benn bàkkaar waaye kañ la ci am bàkkaar bu fekkee ne yàlla def na ko mu mën a xalaat te xalaatu kooku ngëmam day baax waaye nag dafay am bàkkaar ca loola te boobu moo gën a wér si mazhab ahlu sunna boo demee si ahlu sunna yi wax ji lañ gën a wéral boo demee si Ghazali si téeréem da ko gis moom la wéral ak si yeneen mazhab yi boo demee si Tuhfatul Murid sarfu Jawharatul Tawhid boo demee xalaat bii la wéral kon luñ mën a jàpp mooy ne borom xam-xam yi si roy pas-pas am na ñoo xam ne xéeféeroo nañ ko ne roy moom baaxut benn yoon borom day xéeféer am na ñu ne déedéet borom du xéeféer waaye dañuy xool ba xam mën na xalaat wala mënul xalaat fekkee ku mën a xalaat la kooku ñenn ñi dañoo def xalaat muy lu war ñenn ñi def xalaat muy sartu kamaal ñenn ñi nag xalaat boolewuñ ko si sart defuñ ko benn sart ñi nga xamante ne xalaat boolewuñ ko si sart dañ ne ngëmam wér na amul benn ayib amul ci bàkkaar amul ci dara ñu ko def sart kamaal dañ ne aha kañ wér na waaye kat mat ñu ko def warugar ñoom ñaar lañ am na ñoo xam ne dañoo ñëw dàq ko bataata ne kooku mooy na yàlla donte pas-pasam wér na ñenn ñi déedéet ne balaa mooy yàlla dañuy xool ba xam mën na xalaat wala mënul xalaat fekkee nekkul ku ko man boobaa pas-pasam day wér ni ngi xale yeeg yu demee noonu kon loolu mooy li nekk ci masala roy ak bañ a roy kon lu ñu siy gën a jàng rek mooy ne islam bi kon ci xam-xam la teg lépp looy def danga ci am xam-xam moo tax njàng nekk lu am solo ci islam wax naa la xam-xam lu koy wéral ci lislaam jaamu yàlla lu koy wéral mooy xam-xam lu koy wéral mooy xam-xam lu koy defar nag mooy pas-pas mooy xam yàlla moo tax loolu yépp masal ahlu sunna yooyu lañ demee kon loolu la ñuy borom jawharatu tawhid di ñu jàngal Ibrahim al-Liqaani is kullu man qallada fi tawhidi imaanuhu lam yaqlu min tardidi li tax wa fiihi ba'du al-qawmi yaxki al-xulfa wa ba'duhum xaqaqa fiihi al-kashfa fa qaala in yajzim bi qawli al-ghayri kafa wa illa lam yazal fi ad-dayni am na keneen ku ñëw loolu la jawhar tawhid du leeral mooy wa ba'duhum xaqaqa fiihi al-kashfa te mooy Taajuddin Subki moom ba mu ñëwee gis xalaat yi yépp dafa jéem a taxqiq dëppale xalaat yi wala jéem a xool xalaat yooyu yëpp bu si gën a wér mu ne daal lu ci gën a wér fa qaala in yajzim bi qawlin gayri kafa wa illa lam yazal fi dayni mu ne bu fekkee ne waa ju roy wax ju mu roy amu ci benn sikk sàkk amul benn sikk sàkk si dëggoog wax ji tay duñ loolu la mu ne boobaa kooku royam boobu day tax pas-pasam boobu baax waaye bu fekkee ne dafa roy waaye wax ja si boppam da cay déngi ba pare gëm ko nag kooku am moom kon gëmam gi mu ngi ko teg si déngi kon loolu moom la dëppale wax du roy bataatal déedéet duñ la wax saa boo royee rek baax na déedéet la nga roy ban pas-pas nga si am wax ji nga wax jooj borom wax jooju ban pas-pas nga am ci waxam ji gëm nga ne kii waxam ji moom dëgg la looloo am donte man xooma nu ma koy layee amul problème waaye gëm naa li mu wax moom moo dëppoog lu am gëm naa ko omo ci benn sikki sàkk ñu ne kooku royam boobu roy bu baax la waaye bu fekkee lii nga wax roy yaa ngi ko dégg waaye ban pas-pas nga am dégg naa ko de waaye nag lii daal man des naa wax ji daal gisuma ko daal man daal dafa mel ni wax ji daal kon mu ngi si déngi donte gëm nga ko donte gëm nga ko lëngale waaye li ci mën a am looloo nekk ci mbir bi ñu ñëw si
mafhumul iman ngëm ci sharia mooy lan ndax gëm mooy dëggal rek wala gëm dëggal la ak wax baatu seede yi ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadan rasulullah xamal ne borom xam-xam yi ci ngëm ba ñuy xamle ngëm ne la wax lan mooy gëm ñoom tamit foofu dañ fa nekk ñaari xalaat ci ahlu sunna ñenn ñi ba ñuy xamle ngëm dañoo yem ne ngëm de mooy dëggal nga dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lum indi ci loo xamante ni xam nañ ne moo ko indi xam-xam bu wér boo xamante ne dem na ba nekk darura loolu mooy nga gëm ne yonent bi lii mu indi de julli or azaka yii mu wax ñu nga gëm ko ne lii yonent bi moo ko indi dëgg la amul benn sikki sàkk loolu mooy pas-pas mooy lu ñu ci intéressé mooy nga dëggal gi lépp lu islaam indi diine indi mu nekk loo xamante lu ñu xam ne si diine te boo ko laajee xale bu ndaw sax mu xam ne mu wax la lii si diine islaam la ni ki julli doo ko laaj benn xale mu ne la wala attee sàngara doo ko laaj benn xale mu sikki sàkk ne sàngara xaraam yoo lañ tuddee al maalum bi diin min ad darura aw al maalum min ad diin bi darura loo xamante ni xam nañ ko si diine xam-xam goo xamante ni dafa dem ba mujj mel ni du xam-xam lu ñëpp xam la loolu mooy ilmu bi diin bi darura doonte xam-xam la si ay tegtal la base waaye nag yàgg buñ ko yàgg a xam siiw gum siiw tax na dafa mel ni daal lu ñëpp xam la luñ xam automatique yu mel noonu si lislaam nag dafa war ñu gëm ko dëggal ko ñenn ci ahlu sunna te mooy achaira yi jumhur achaira ak maturidiya yi ñoom dañoo gis ne pas-pas wala ngëm yàlla mooy dëggal lan mooy dëggal est-ce que dëggal mooy nga ne dëgg la rek jubluwuñ ci dëggal ne dëggal luñ ci jublu ci dëggal mooy nga ommatul ko nga nangu ko mooy nga nangu ne loolu ci yonent bi la jógee dëgg la ba buñ la laajoon julli atte julli da nga ne atte julli dafa wax donte defoo ko sax waaye xam nga ne dafa wax kon am nga pas-pas bi ndax jibril malaaka la donte da nga koy saaga comme ni ma déggee yenn gars yi léegi di saaga malaaka yi am nga gëm nga ne malaaka la waaye nag da ngaa mooy yàlla après kon dëggal am na yoo xam ne ni pas-pas ñu ngi ko jàpp si nangu gi nangu xol bi nangu loola yonent bi indi ndax li tax ñu ne mooy nangu gi ndax boo ne dëgg ndax mu dëgg la yéeféeri am nañu xamoon ne yonent bi dëgg la yaarifunahu kama yaarifu abnaahum waaw xam nañ ne yonent bi tax ñoo ko tuddee woon amin jàng l'histoire ba mu ne ooye ndax su ma leen waxoon ne am na njëgg buy ñëw si gannaaw bëgg na attaqué dañ ko gëm ñu ne ko waaw kon xam nañ ne lu muy dëgg la waaye problème mooy nanguwuñ ko kon gëm pas-pas ci ñooñ jumhur ahlu sunna wala jumhurul ashaira ak maturidiya mooy nga nangu sa xol ne li yonent bi indi noona la dëgg la kon boobu mooy xalaat bu njëkk bi xalaatam ñaareel bi te ñoo yenn kuréel rek ci asaari yi ñoo ko wax waaye nag mooy lu wér mooy lu gën a wér mooy lan mooy ne gëm-gëm dëggal la ànd ak wax ji mooy lan ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah kon du doy rek nga nangu ko sa xol ne yonent bi julli yonent bi moo ko indi julli am na or am na dañ ci sàkk faw da ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadullah nga mën a nekk mu'min mën a nekk ku gëm boo faatoo mën a texe waaye soo ko waxut nga gëm ne yonent bi ne wax na waaye doo waxoo ashhadu an la ilaha illa allah boobaa mënuñ laa jàppee ku gëm kuréel bi dañoo jàpp ne boobaa yow boo faatoo nekkoo ku gëm ci àllaaxira nekkoo ku gëm ci àdduna
ku waxul ashhadu an laa ilaaha faatu safara la jëm te fekk mën nga ko wax kon wax ji sàrt bi mooy nga jàppandi wax ko jàppandi si yow ba pare nga man ko nga génne si koo xamante ni xaj na mën na ko wax waaye jàppandi wut ci moom jàppandi wut ci moom ni ki ku gëm léegi rek faatu wala koo xamante ni amul occasion wax ko naka noonu koo xamante mënu ko wax mas ko luub kooku ñooñ duñ sàrt si ñoom ñu wax ko baati ashhadu an laa ilaaha illallah ndax ñooñ jàpp nañ ne mënuñ kaa wax wala jàppandiku waaye feeg yaa ngi koy mën a wax mu jàppandi si yow sàrt nañ sa ngëm nga ñu mën laa tuddee ku gëm mooy da ngay dëggal ba pare wax ko loolu mooy waxi ñaareel bi te loolu moo gën a wér kon mooy al imaanu tasdiqun wa nutqun jëf nag bokk ci ñaar yooyu kese mooy ngëm ci ahlu sunna ci lu gën a wér kon ñu gis ne kon achaira yi ngëm ñenn ñi nee nañ tasdiq kese la nga nangu ko ñenn ñi déedéet nangu la ak nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah boole am beneen kuréel te mooy abi xanifa ak yeneen beneen kuréel ci achaira yi ñoom dañoo gis ne gëm tasdiq la moom tamit ak nutqu bil lisaan dëggal la ak wax ko lan moo différence xalaat bi ak xalaat bële xalaat bële dëgg la gëm ci ñoom ñaar yépp la waaye ñoom dañoo def ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah mu nekk chartu sixa bi maanaam ngëm suñu ëpp si asaare yi mooy nga pas ko nangu ko sa xol kanta wax ji ngay wax ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu muhammad rasulullah sartu bu koy wéral la bi maanaam soo ko waxut wéru daanaka moom wax ji benn la waaye nag nuñ ko classé moo wute waxin bi rek moo wute kii ne la gëm mooy nga nangu ko ba buñ la laajoon àtte bi nga ne dafa war yontu baa ko indi waaye wax ji sart la pour mu mën a wér boo ko waxee ñu validé la ko soo ko waxut duñ ko validé lan mooy sew bi foofu ki nga xamante ni masala ñu ko def sartu sixa ñoo xam ne dañ kaa def sart bu koy wéral ñoom bu fekkee ne waxoo ko kooku boo faatoo sa gëm ko baaxut ci yàlla baaxut ci àdduna baaxut ci yàlla baaxut ci àdduna kon faw da ngay boole ñaari soo ko mën a nekk bu gëm lu dul nga tële ko wala mënoo ko jàppandi ko ñii beneen kuréel bi ñoom defuñ ko sartu sixa waaye dañ kaa dugal ci biir ngëm yàlla ñoom xaaj lañ ko def ci ngëm yàlla juz'un min al aqida min al iman maanaam defuñ ko sart ndax sart bokkut ci mbir mi waaye xaaj ci mbir mi la bokk loolu rek moo lañ wute buñ ne la sart julli masalan sart julli mooy nga jublu penku laab waxtu wi dugg est-ce que loolu si julli gi la bokk si julli gi waaye nag su amul julli gi du mën a baax waaye su amee tamit tekkiwul ne julli gi day baax loolooy sart mooy loo xamante ne yatawaqqafu bi adamihi adam wala yatawaqqafu bi wujudihi wujudun wala adam bi zaati bokku ci waaye nag faw day am affaire bi mën a validé kantaa nag ñi nga xam ne dañoo wax xaaj la si mu ngi mel ne ñëwee la kàbbaar xaaj la si julli fatiha xaaj la si julli kon noonu la mel kon loolu mooy ra'yu asaa'ira yi am na beneen xalaat sax si asaa'ira yi mooy ñoom ñoo xamante ni dañ ne wax baatu ashhadu an laa ilaaha illallaah nekkut sartu sixa de waaye sart la buy tax ñu mën a appliquer attey jullit ñi si àdduna muy ñetteel pas-pas da ngay dëggal wax ñee dañ ne wax ashhadu an laa ilaaha illallaah sartu sixa la dafay ñëw mu mën a wér ñi ne déedéet xaaj la si ñee ne déedéet aha kañ da nga wax waaye wax ji nag mandarga la tegtal la sart la pour ñu mën laa boole si jullit ñi si àdduna bi maanaa ku gëm
te waxoo ashhadu an laa ilaha illa allah nangu nga lépp waaye waxoo ko pour ñoom boo faatoo yàlla da ngay texe àllaaxira waaye nag si àdduna bii kenn du la mën a boo faatoo duñ la julle duñ la suul si armée jullit ñi duñ jëflante yow jëflante ñuy jëflante ak jullit ñi ndax waxoo ashhadu an laa ilaha illa donte nag ci la bokk waaye loolu da lay jëriñ ñu mën laa classé si jullit ñi si àdduna kon muy ñett xalaat yu bokk buñ ko mënee tënk pas-pas gëm ci ahlu sunna ñaar la mooy ya ngay dëggal gi mooy nga nangu ko sa xol ñaareel bi da ngay wax ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah sa nga ñu mën laa tuddee ku gëm ahlu sunna wa jamaa loolu ñu xaaj ci ñaar ashhadu an laa ilaha illa wax ji ci lañ wute waaye pas-pas bi moom nangu ko kenn wute wu ci wax juñ ko wax ñii dañ ne day tax ñu mën laa boole si jullit ñi loolu rek lay jëriñ kon soo ko waxut ci yàlla garaaw mën ngaa mucc waaye adduna bii moom kenn du la tuddee jullit kenn du la am ñu ne déedéet wax ko lu muy jëriñ da koy wëral day tax ñu valider la gëm-gëm bi boo ko waxut sa gëm-gëm bi du wër sartu si xala am ñu ne déedéet du sart sax affaire bi nekkul lu ci bokkul waaye ci la bokk xaaj la sax mu ngi mel ni mbagg nu mel si nit allahu akbar nu mel si julli faatiha nu mel si julli bu si amul baax kon nga gis ne ñaari njëkk yi mujj yi ñoom ñaari boo xoolee benn la waaye waxam bi moo wute ñu ñëw si ndax jëf yu baax yi dafay dugg si ngëm yàlla wala du si dugg masalan julli or azaka ndax loolu si gëm yàlla lay dugg wala du si dugg foofu tamit borom xam-xam yi ahlu sunna yi dañ saa xaaj ay xalaat bu njëkk bi te mooy xalaat buñ tànn si ahlu sunna wa jamaa mooy xalaat bi nga xamante ne ñu bëri ci ahlu sunna wala ahlu sunna mbooloo mujj ëpp xalaat bii lañ demee mooy ne jëf yu baax yu ñuy jëf bokkut ci ngëm yàlla waaye sartu kamaal la ci bi maanaa nekkut loo xamante ne ni ci biir ngëm yàlla gi la bokk ku ko defut duñ la tuddee ku gëm déedéet nit ki mën naa gëm comme que wax na ashhadu an laa ilaha illallah moom bu julliwut bu oorut bu defut lépp terewut mu ngi bokk ci gëm waaye nag sartu kamaal la sartu kamaal bi maanaa day tax bu ko defee def na lu mat sëkk waaye bu ko defut bàyyi na loo xamante ni faat na ko ak mat ci jaamu yàlla bi maanaa mën naa jëlee bàkkaar yu bari ci loolu bi maanaa képp koo xamante ni bàyyi nga loola yaa ngi wax nga ashhadu an laa ilaaha illallaah waaye bàyyi nga julli daganal nga ko wala bàyyi nga ko waaye bàyyi bi nekkul da nga kaa bàyyi ngir rëy rëylu wala da nga kaa bàyyi ngir sikk sàkka loolu taxul nga bàyyi ko gëm nga ne lii dañ kaa war a def da nga kaa bàyyi rek ngir tayal wala leneen waaw foofu waaye xam nga ne lii masroo la masalan lu yoonal la waaw kooku boobaa faat na ko ak mat faat na ko lu bëri dana am bàkkaar àggut ci mat ak ngëm yàlla waaye nag kenn du ko génne ci way gëm fu ñu ko teg ñoom seeni preuve mooy ne amut ci alquran nas boo xamante ni dafay wax ne ngëm yàlla dëggal kese la ñoom amul gisuñ ko ci alquran ñu ne beneen preuve buñ tegaat mooy ne dañuy fekk ci alquran ay dalil yoo xamante ni dafay joxe ay ndigal ak ay tere ba pare gannaaw ba mu saxalee ngëm yàlla lu ci mel ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaam yàlla dafa wax yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaam dafa wax yéen ñu gëm ba pare mooy leen waral nañ ci yéen ak koor kon bu fekkoon ne koor dafa dugg ci gëm yàlla kon du ko waxee noonu ñoom loolu lañ jàpp beneen tegtal buñ tegtaloo mooy ne ngëm ak jëf yu baax ñaari wuute la li tax mu wuute ndi ki wax yàlla ji muy wax ya allazina amanu wa amilu salihaati waa boobu lil mugaayara la ñi nga xamante ni gëm nañ yàlla ba pare def jëf ju baax kon gëm nañ yàlla ba pare jëf-jëf ju baax kon ñaari dufut benn kon foofu lañ jàpp ne kon sart bi du sartu
sarti kamal la beneen bi mooy ñëw na si alquran yàlla di wax gëm ba pare ne gëm mën naa jaxasoon mooy yàlla ni ki wax ji yàlla wax alladina amanu walam yalbasu imanahum bi zulm yàlla ne ñi nga xamante gëm nañ yàlla te jaxasewuñ seen gëm gi ak bokkaale kon yàlla si ñu ko firee bokkaale kon ñoom yoo leen sukkandiku ne kon gëm yàlla kese gëm yàlla jëf du si dugg waaye nag da koy tax mu mat ku ko defut bàyyi nga lu mat loolu mooy xaaj bu ñi nga xamante ni ñoo gis loolu te loolu mooy mazhab bi nga xam ne mooy mazhabu ahlu sunna si loolu kon dafa mel mën nañoo taxaw foofu ñu jàpp daal kon ne si ahlu sunna nit ki fekk mu ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah du génn si jullit ñi du génn si way gëm ñi da ciy bokk donte julliwut donte oorut donte asakawut waaye nag loolu na fekk ba nga koy bañ a def weddi taxut ko mbër lu taxul mu def ko waaye dakaa def rek ci bànneexu bakkanam waaye xam na ne loolu lu ñu yoonal la waaye mu bañ kaa def kon ahlu sunna jëf du dugg ñoom ci gëm yàlla ci ahlu sunna daal nangu sa xol la ak wax ashhadu an laa ilaha illa allah kantaa jëf duñ ciy teg nag du liggéey or yi yooyu day tax mu mat sartu kamal kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ waxtu way ñu yem foofu xam naa lu ci des détails yi gars yi bu ñëwee danañ gën a détaillé asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني